les conséquences du monofilament ñun xam nañ ko bu baax mooy dañu ne fii la boo xamante ne bu daggee ëllëg ci géej gi day continuer di napp day yàq géej gi day polluer géej gi parce que c'est pas dégradable. Filet en nylon moom duñ ko nappe dañ ko fi bañ sax parce que nappe filet en nylon mooy monofilament dafa c'est interdit par le code de la pêche dañ ko tere. danger bi mooy primo bu daggee ci xeer yi dafay nekk lu fa romb mu jàpp la ba pare dafay yàq géej gi dootul am jën ba tax na bu xësee ba am ci géej gi ñun dootuñu am jën moo tax ñun ñu koy bañ mooy li xew ci sur la côte ouest na le booru caaro yi dem na le dañ ko utiliser mbaaw Tëngéej dañ ko utiliser seeni géej ba géej yi dee dara amatu fa ñoom nag léegi nag ñoom ñuy ñëw nag boor bi te ñun duñu accepté wuñu loolu bëgguñu loolu. La pêche au monofilament non la pêche au monofilament on ne peut pas les pêcheurs ne pourront pas l'abandonner non les pêcheurs ne pourront pas l'abandonner parce que c'est des filets qui pêchent bien non seulement c'est des filets qui pêchent bien mais c'est des filets qui coûtent moins cher aussi. On fait la chasse sous-marine. On fait la chasse sous-marine avec bouteille et en apnée. Mais c'est interdit, on est entièrement d'accord, c'est interdit. lu mu mën a yàq dafa bari nuur da ngay fekk jën buy jur wasi nagul nga bëgg ko jam ngay jam si ay gaal léegi kan mooy jur bu ñu demee rey jigéen ñëpp kuy jurati bu ñu jëlee miini di ko sànni si àll bi luy sax foofu bu ñu jëlee mbaal yi di ko tas si géej gi muy dagg foofu di rey jën yi muy am cadavre foofu bu fi nit deewee yow di nga fi toog boo fi toogee da ngay dee loolu lay mbaalu caasi def nañ ko ba bu ñu nax nit ñi nañu daf li maam yi daan def napp bu ñu ko dafulee géeju Sénégal day gën a dee te bu deewee ñun ñoo koy yëg nañu xam ne ñun géej gi ñun kese du ñun mool yi ñoo koy jariñoo ñu nekk si biir dëkk bi dañuy bëgg ndawal géej gi deewee ñoom dañuy sonn ñun dañuy sonn nañ ko ba ñiy violé arrêté bi nañu xam ne ñun ñoom ñoo yem li ñu bëgg ñun ñoom moom la ñu bëgg ñun li ñu bëgg rek mooy ñu liggéey ku nekk am si dara mais bu ñu yàqee géej gi mais ñoom duñu am dara ñun duñu am dara te ñun moom la ñuy dundee la ressource mooy dundal la communauté loolu rek lañ leen di wax nañu ñëw liggéey si pêche yu licite yi nga xam ne kenn bañuñu ko dans la zone am na pêcheries yoo xam ne mais nangu nañ ko Yaraax mais nanguñu ko Yoff am na yoo xam ne nangu nañ ko Yoff nanguñu ko Kayar c'est comme ça ku nekk yaay xool sa zone li mu laaj acteurs yi ne lii la ñu bëgg parce que mooy protéger suñu géej. bu ñu ko mënee bàyyi kañ bàyyi moo ñu gën a bu ñu ko mënee kañ bàyyi ko moo ñu gën a nañu wàcc si askan bi waxtaan ak askan bi sensibiliser leen pour nit déglu ñun nag amuñu si kenn comme kii ni nga ko waxee ay lébu lañu ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi mais sañ ñu gis minorité bu ëpp majorité mënul am majorité bi li ñu ànd wax ne baaxul na si ñëpp ànd ak ñi lay suul yi ne baaxul mbaalu caas baaxul tey baaxul ëllëg baaxul gannaaw ëllëg. ñun ni ñu def fii nañ ko def seeni zone ñu def ko protéger géeju Sénégal gi ndax ressources yi mën a dund pêche bi mën a dund loolu daal lañ leen di wax
ne leen ñun gis nañu résultat yoo xam ne si yii ñu jël ne nit mënatul a tax ñu bàyyi ko